sur KMF mobile maa ngi nuyu gars yëpp bienvenue sur Khadim Faye mobile voilà chaîne bi noonu la tudd. Bon tey comme ni ñoo gisee ci miniature bi damaa ñëwoon pour wan leen nan ngay def ba sécurité sa Facebook. boo xoolee ci vidéo bi ma def barki démb waxoon naa daa leen defar vidéo boo xam ne nan ngay def ba sécurité ubbi woon naa benn compte muy Bamba Faye boobu boo xoolee vidéo bi di nga ko gis boo xool ci biir compte bi. parce que gars yi moom ñu baree bari mën naa ne am na ñoo xam ne seen compte dañ leen koo ubbil waaw dañ leen koo ubbil parce que fii compte Facebook ñu ko instant bi sax mën naa ne ñu ko xam bari na mais am nay temps mais man mii sax bi may njëkkee am compte Facebook damaa joxoon ñu ubbil ma boobu xamoon nañ koy ubbee léegi bu ñu demee ba si kanam si laa soog di xam ne si laa soog di mën a ubbil sama bopp compte voilà. léegi nag loolu moom comme ni ma ko waxee woon loolu moom li ko gën a danger amut jox nit na ko créer ma compte parce que nit ñi moom ñëpp yamuñu képp koo xam ne jox nga ko ne ko créer ma rek jàpp ne yaa ngi si danger voilà. léegi bu ñu ko bañ a guddal vidéo bi léegi da ngay ñëw fii sa Facebook pour nga sécurité ko te fi ma lay yóbbu nii léegi xaaral bu ne moom boo ñëwee nii sa Facebook par défaut la lay indil léegi nga ñëw si ñetti terrain yi si wet gi mooy ñetti terrain yi oh attends mooy fi ngay enregistré rek yooyu nga ñëw fii mooy sa kii bi yow sama compte mu ngi nii samay groupe samay amis samay page yëpp yoo xam ne mën naa ko kii. léegi da ngay ñëw ba ci suuf comme booy changer compte fi ngay ñëw léegi am na fi ñu bind vie paramètre et vie privée nga cliquer ko après nga ñëw fi ñu bind paramétrage ci kaw mooy ni ci kaw voilà. instant bi dugg nañ ci menu bi léegi bu ñu duggee ci menu bi dañu ñëw fii ñu bind sécurité connexion ñu cliquer ko bu ñu cliquer sécurité et connexion menu bii ma lay indil di nga fi mën a changer sa mot de passe di nga fi mën a changer sa turu Facebook en même temps bépp téléphone boo xam ne mi ngi connecté si sa compte Facebook di nga ko mën a xam en même temps di nga ko mën a déconnecté lépp loo xam ne téléphone boo xam ne mas naa connecté si sa compte bi rek dina ñëw. léegi dañ njëkk ci étape bu njëkk bi mooy bii nii ngay gis nii mu am ñaari bopp yi boo cliquer mooy bi ci kaw pour sécurité ko bi moom mooy pour sécurité. léegi boo cliquer mo recherche par défaut fii la lay indil gisoo bi lay indilee fii daf lay wax nga tànn sa ñetti amis de confiance ñoo xam ne wóolu nga leen à 3 mu ngi nii 3 à 5 mu ngi nii yow ñett ñoo xam ne wóolu nga leen pour en cas téléphone bi maanaam compte bi amee problème ñoom ñoo lay témoigner. léegi da ngay ñëw fii nii ci fu bële fi nga cliquer ko boo cliquer attends ma retourner boo cliquer nii léegi waaw boo cliquer mu wax la fii nga bind ñett ñoo xam ne wóolu nga leen pour en cas ëllëg bu compte bi amee problème ñoom ñooy ñëw te ñu témoigner la. léegi damay ñëw ma bind ma xool koo xam ne wóolu naa ko ma bind Amdi wala Amdi waa Amdi mi. léegi après ma jëlaat comme Baye Zall mii nii Baye Zallo mi xam nga wóolu naa ko léegi ma cliquer waat ko koo bëgg rek mën nga ko bind fii. léegi man am na ñu nekk nii peut-être ñi wóolu naa leen xaaral ma jël leen waa ak kii nii ñu bind soxna Faati Amsa Dieng voilà. léegi moom tamit ma jël ko pour wóolu ko. léegi man 3 yi rek laay choisir bu la neexee nga choisir ba 5 mais man 3 yi laay choisir. léegi nga ñëw fi ñu bind terminé boo cliquer fi ñu bind terminé instant bi compte bi am na sécurité. léegi nañ dem ma wan la fi ngay changer sa mot de passe te boo bëggee changer sa mot de passe fii ngay ñëw. léegi sa mot de passe bi nga bëgg a changer maanaam sa ancien mot de passe moom ngay bind fii ci kaw fii nii ngay gis moom ngay bind fii ci kaw boo ko bindee léegi après nga def nouveau bi nga xamante ni moom nga bëgg bu bees bi nga bëgg ci bëgg a def moom ngay def fii après nga lii ko fii nga confirmer ko ci suuf boo confirmer après nga bës enregistrer boo bësee enregistrer rek gisoo dafay enregistrer wu voilà. léegi nañ demaat ci de troisième étape. léegi troisième étape mu ngi nii gisoo fii nii dañ la woon marque téléphone yi ma sa connecté sama Facebook bi yëpp gisoo marque yi yëpp Facebook bu ma ko boobu en 2 corps laa yoroon en 2 corps Samsung Galaxy en 2 corps Dakar Sénégal gisoo connecté waat naa ko ci iPhone 6 Dakar Sénégal iPhone 6s ordinateur voilà yëpp connecté naa ko ci Galaxy S7 voilà gisoo yëpp connecté naa ko ci ordinateur ba instant bi bii laa mujjee yor maa ngi ko ci connecté le 3 juillet à partir de 23h33 instant bi bii laa yor kon barki démb rek laa ko fi tax parce que tey la 8 barki démb rek laa ko ci connecté
mu ngi nii Galaxy S6 S6 Z Dakar Sénégal. Léegi pour ma déconnecté téléphone yi connecté wu sama téléphone damay ñëw fii nii suuf. su ma ñëwee fii suuf pour ma déconnecté téléphone yi dama koy cliquer léegi ma ñëw fii ñu bind déconnexion su ma koy bësee déconnexion voilà instant bi compte yi yëpp déconnecté wu na da cee feeñ ñii rek mais yëpp déconnecté wu na su ma bëggee instant bi yëpp déconnecté wu na benn moo ci connecté wu muy S6 bii mooy bii ngay gis nii waaw voilà n'est-ce pas di woon naa ne fi ngay changer sa mot de passe te ngeen di bañ jox nit naan ko créer ma compte Facebook ngeen bàyyi loolu voilà defe naa vidéo tey bi loolu la maa leen sant di leen gërëm bo bëgguma vidéo bi gudd nag moo tax ma leen wax nag ngeen gën di abonné di partager vidéo yi te xam ne vidéo bi chaîne bi chaîne la lii moo ko tax a jug lépp loo xam ne dañ koy def en français bi dinañ ko jël ñu def ko en wolof pour nit ñi comprendre ko voilà kon nag ñu yem la fa vidéo bi wasalaam ngeen gën di abonné nag bu leen fàtte abonné dégg ngeen